lay nuyu sama yaay ji damaa génn moo tax fi ma nekk moo bari bruit dëgg la comprendre nga tuuti rek laay mën a wax fi ma nekk la moo tax dama ne man xale bu jigéen bi xam naa ko taaru bu ma sañoon dama lay woo ci suuf rek après ma wax la ah comprendre nga waaw waa ok naa la woo ci suuf waaw baax waa na it's okay waaw baax Roqe na Fall waa May Njaay maa ngi lay nuyu sama waa ji laari dinaa rek taandi waay waay yaa ci rok yokku maa ngi yokku bu boros rafet loolu sama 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 mag ji xarit dangaa sama baax doom bëgg ma lu yàgg dëgg la lu yàgg dëgg waaye la sama mag waaye rox si caga ji soxor nañ nag ko ji dañoo caga iña caga ji caga Sénégal ñoo soxor dëgg la buñ la boo amee jëkkër xam luñ lay njëkk a tëggal téesante bu mag lañ lay tëggal dugga ci góor waa jigéen ak tuumaal la ak sosal la tuumaal la perturbé la yow perturbé la nga jaxasoo doo xam looy sëy loolu lañ dëgg lay la defal dañu soxor li benn paane woon caga balaa dee dof ndax nombre de góor am na jigéen nombre de góor yu mu war a tëddal bu ko rombee day dof man maa ngi koy doog a gëm foo jaar ñu tëggal la téesante bu mag indi la ay problème noonu lañ lay def wala ñu sotti la acide loolu lañ sotti la acide fexe ba tas sa sëy mais Marie-Louise na muñ bu nekkee demagul na toog këram na dem mbedd mi amul dara mokk nañ tojotoo nañ ras nañ man saa yi ma duggee Sénégal bu ma leen xoolee dama leen di yërëm dëgg la de mokk nañ tojotoo nañ amuñu ñaar dërëm mar nañ xiif nañ loo sol ñu ñaan la ko loo dëgg sol la ñu de ñaan la ko soxoro ba nga xamante ne kuy sëy rek ñu bëgg laa yàqal dañuy dab sa jëkkër si mbedd yi di ko wax di dem si say njëkkee di wax di dem si say goro di wax caga jëpp a soxor man xaw ma loolu lan la waa ndax xam nga lu tax joomaayee sonko moom mooy joomaay parce que nguur gi te tegu parce que ay paa yu mokk a nekkoon ci nguur gi ay paa yu lax paa yoo xam ne dañuy jël ay petit cola di ko xoos di xoos ay guro ñun genre nit ñooñu ñoom ñooñu jiite woon mais parce que Marie-Louise mii waa Marie-Louise mii ku ko xool xam ne du sax même bu doon dafa nekkoon sax si milieu sax yàquwul maa daa ngi woon fere ci temps bu neex may ci paa yi laay ñëw ancien régime bu njëkk ba xam nga régime bu njëkk ba tubaarikàlla jamono jii joomaay mooy sonko moom mooy joomaay lépp lañ tëj régime bu njëkk ba nag tubaarikàlla yàlla dañoo joxoon ay paa yu mokk paa yu def ay costume may ma paas ñuy xoos ay guro ci assemblée bi ñii di toog di nelaw tubaarikàlla paa yoo xam ne dañ doon jël xale yi yaa ngi dégg di leen may ay 20 millions di leen ubbil ay boutique di leen may ay 30 millions xale yi di leen jàppal gaam paa yoo xam ne tubaarikàlla ay kikinet lañ jor xale yi ay ay jàppal ond lañ leen doon def ñu daal di ndërmeelu paa buñ ci jàppal ond nga maye 20 millions des fois benn paa ne la fekk ma France nga ñëw France tubaarikàlla nga pare yor sa 30 millions xale yi di changer oto dëkk bi neex xam nga booy xool tey fii ak 1 an ci ginnaaw voyage yi bari woon na xale yi dañ doon voyage chaque jour xale yi dañ doon dem Paris ñëw naan café shopping rombaat la ñëw toog xale yi dañuy jékki saay changer oto dem Chine doxantu ñëw mu ngi noonu léegi nag yow gis nga ba joomaay toogee ba tey est-ce que dangaa gisate xale yi voyagé ti kenn dematul de xale yi dematuñu voyage torole bu ndaw bi ci Wally Seck bii laa xam ne xale yi dematuñu voyage kenn newu fa xale yi ñëwuñu te Wally su musaan rek xale yi dañ doon ñëw parce que la woon ni na paa yi doon mayee 20 millions yi moomuñu ko woon alalu nguur gi la woon dañ leen ko doon may ñuy voyage amatul xale yi dëkkoon Almadi léegi ñu ngi dëkk ñàkk rob ñee ngi dëkk Sangalkam ñee nga dëkk fee nu mu tuddati nangal ma franchement nangal ma xale yi dëkkoon Nord Foire ko ñun nag am na ci ñoo xam ne ñu nga tuxu film la am na ñu tuxu ay fee garage Kiñaabu dellu seen kër yaay man xam naa ni location yi seer na ñu dellu seen kër yaay location yi seer na appartement 1,5 million yi amatuñ ko parce que nguuru joomaay gi joomaay sonkoy joomaay lépp a dëgër gouvernement bi maye wu ñu yota ñi ci nekk sax dañoo tubaari kàlla danga leen di xool nga xam ne ñii dañoo xiif gouvernement bi amul ko am yaram ku ci nekk ñi ci nekk ñëpp a tubaari kàlla fin mu leer la nit ñi lekkuñu ba pare lekkalewuñu keneen ak keneen te pare wuñu pour keneen lekk parce que gouvernement bi koo ci peese bu nekkul 60 kilos 65 kilos xoolal joomaay xam naa ay 60 kilos 65 kilos xoolal ku seetlu ke ñi ci nekk ñëpp loolu rek déjà signe la boo xam ne fii sarab ndayam du fi génn gouvernement bi boo leen xoolee ak gouvernement bu njëkk ba nga xam ne riba lañ doon lekk tubaarikàlla koo ci xool moo ngi mel ne añu nday koo ci gouvernement bu njëkk ba xool leen rek ay jaraaf rek a fa nekkoon jaraaf costume yi tubaarikàlla bouton yi daawul tëju
ah yaa ma gën a xam léegi nag caga ji léegi doxleetuñu il est l'heure parce que man seen nawle laa te xugay mbokkam bu ñu paree nag dañ may saaga ndax heure bu ma rëkkalee caga ji buñ paree dañ may saaga ay bal lañ may wax naan ma mère bu mokk bi mère bu lax bi kenn bëggatul waaye ba tey kaay leen dama leen di woo pour ñu waxtaan gis nga cagatu amul mujj est-ce que yéen a ngi dégg te fi mu toll dëkk bi neexatul fi mu toll nii dañ leen koy leb sax crédit yaa dégg Ramz sànq wax na leen ko nee na day am ku ñëw ba pare na xaaral ma jël sama carte de retiré su génnee du leen ko gisaat Ramz dama lay plainte na leen ko léegi nee na da ngay gis ku ñëw ba pare ne la xaaral ma dem génn sama carte dem retiré bu génnee day daw léegi nag buñ demee ba vendeuse de piment am crédit et il est l'heure que tubaarikàlla ngeen arrêté leen léegi nag ñi ci njëkk a teel a comprendre ah ñoom rocceeku nañ dem sëy gérer seen famille parce que xam nañ ne nguuru joomaay gi amul dara 20 millions amatul 5 millions amatul 10 millions amatul jamono ji Sénégal lu wow koŋ laa lay tegal nii lu xeere léegi nag caga ji tubaarikàlla almadi bu ngeen demee mu nga wéet kenn newatu fa almadi mu nga wéet léegi caga jaa nga garage Bambay ñenn ñaa nga Fimela ñenn ña dem nañ fi pasi naaw Kaolack dëgg la am na ci koo xam ne daa tuxu pasi ñenn ñaa nga tuxu pasi ñee nga jàmm gën ñee nga nangal ma parce que léegi ci appartement 50 000 60 000 yi ak ay route de boune kon arrêté leen il est l'heure naan fii c'est plus calme. kii naan ma jëlal dossier yi non cas bi mënuma cee xuus parce que cas bi dafa lal jalousie ak soxor te man bugguma ay affaire soxor yi ak iñaan yi moo tax cas bi du mën a egg te bu ma ci paree dama koy tëj parce que cas bi kaawu caga la kaawu rëw la ay rëw la rek ay rëw la ay caga joo xam ne dañoo toog amuñu client rek pokoleeru di yàq seen morom boo xam ne dafa am problème peut-être sëyam wala mu am ay jafe-jafe wala ñu gis ko ñu iñaane ko ci sëyam ñu ñëw pour yàqal ko pour yàq deram ci réseaux sociaux yi loolu laa comprendre mais gisuma fi kaa soxor laa fi gis ak iñaan ak peut-être ñu iñaane ko vie bi muy vie de compte. waaw kaa bi kaawu règlement de compte la te man duma def ay affaire règlement de compte waaw mu ngi noonu de millaahi lii kenn mësu koo gis bàyyi leen cagatu amatul fayatul waaw maam waalo tamit maa ngi koy massawu dégg naa nee na dañoo ñëwoon këram bëgg koo rey rox nag ñuus la jot na suñu dëkk bi nga non seeka xam nga lu tax maam waalo yow xoolal sa entourage xoolal ñi ngay àndal parce que maam danga xaw a bëgg genre nitu milieu yi mooy xale yooyu di dem ay safbaar di naan ay flaque gis nga genre xale yooyu yow grande dame nga xoolal ñi ngay àndal bu baax bàyyil waa milieu bi ngay àndal xale yi dem ay safbaar di naan ay beer la gazelle xale yi dem ay baaru chez André Boncoin di wàcc ay flaque baal xale yooyu ngay àndal yow grande dame nga toogal nga gérer sa njaboot sa kër googu ñu la xam ñoo fa ñëw pour agresser la xam naa nag waxoo lépp vraiment man sama xarit nga dama laa bëgg mais xoolal sa entourage xoolal ñi ngay fréquenter ba pare maam waalo tu es toute belle jigéen ju rafet nga yaa ngi dégg xoolal sa entourage baal ma xale saf baar yi nga xam ne ay benn beeru 1000 francs la ñuy naan buñ fa jógee dem chez Willy daal di fay rey benn maroon su buñ jógee chez Willy daal di dem feene le vie baal ma ñooñu tànk bàyyi woo leen barki Serigne Touba Mbacke beneen yoon bu ñëwaatee leneen la ñuy wax génnal ci ñooñu yow grande dame nga bàyyil ñooñu ba ñu set boo mënee tuxu ji nga wut sa appartement bu baax nga génn géejawaay ak côté yooyu yëpp dem fu sori dëkk fa yaag sa doom boo xëyee yóbbu sa doom école boo amee ci loo yëngu nga yëngu ci te nga bàyyi waa milieu bi dañ lay saltel dañuy saltel sa der waa lii laa dégg naa ñu naan dañ laa agressé dañ laa bëggoon ña fa ñëw xam nañ la te miin nañ sa kër te yàgg nañ faa ñëw non déedéet parce que nit du jékki saay noonu rek tëb ñëw sa kër ay affaire règlement de compte lay doon man dofuma Pikine laa dëkk xam naa genre yii gars yi bu ñu daanu see sa kër rek yaa am na blème am na c'est que nag
dañ dul mën a expliquer lépp mais nit du ñëw xamula xamaanu la mu ñëw sa kër noonu rek di la agressé waaw mais bàyyi leen jàmbur bàyyi leen maam waalo nit ku baax la te dafa yor ay doom waaw nañ ko bàyyi mais maam dangay xoolaatam sa fréquentation waaw mais noonu la lépp rek ci entourage la am na yenn fréquence yoo xam ne boo koy fréquenté xale yi bandi maam waalo dafa ñime xale bandi bu ñëw mu ne sama doom la xale bandi bu ñëw mu ne sama doom la caga ju ñëw mu ne sama doom la caga ju sew ji dañ lay rey ci erreur de te dangaa yor ay doom caga ji bu ñëwee sa kër dàq leen bandi gu sew gi nga xam ne ay saf baar la ñuy dem ak ay baaru le bon coin yeeg ay daagu sën laay génnal ma ci ñu sew ñooñu yow grande dame nga temps yi yaa ngi woon ci yoon bu baax bi di jaay say kii nekk ci say affaire gérer classe ah yow gaynde géejawaay génnal ma ci ñii ñoom ñëpp waa lii la affaire fréquentation la rek xam naa dañoo am problème seen biir rek ñu fekk ko bëgg koo néewal doole mais bàyyi leen jàmbur man Pikine laa dëkk xam naa genre yooyu kan moo amul xarit amul fréquentation yow bàyyi ma dëkk bi ñëppay xaritoo ñi fii ñëw naan la ay awma xarit ak fii ñëpp a am fréquentation yow bàyyi ma dëkk bi ñëppay xarit demoo leen bay maandu yéen ñëpp a am xarit yéen ñëpp a am fi ngeen di jëwee yéen ñëpp a am fi ngeen di toppee ay kaa ñun ñëpp ay sénégalais lañ bàyyi leen ay awma xarit ak duma dem ak duma dikk duma waxu jàmbur yéen a dàq duul ñëpp yéen a gën a bëri ay xaritoo collègue amitié da ngeen di toog di nekk ci nit ñi suba ba ngoon arrêté leen loolu fii ku nekk am nga sa ruq booy waxtaane ku nekk am nga koo xam ne danga koy woo mu woo la ngeen jëwandoo wala ngeen toog ngeen jëwandoo Milk maa ngi lay nuyu